salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñoo ngi nuyu mbokk di ziar di jégal ci yéex a dugg bi ndax nekkoon ci mbir rek xam naa dañuy jéem a tontu laaj ñoom wàcc nañ fi waaye laaj bi ñuy njëkk a tontu rek mooy bi mujj dafa xaw a jàmp te nekk loo xam ne dafa xaw a dañ cee commencé sàggan tuuti mooy lan mooy àtte jëmmi jigéen natal boppam ba pare di ko tas ci ay réseaux sociaux la chaque laaj bi dafa ëmb ay laaj yu bëree bëri ëmb na laaju lan mooy attey jëmmi rek daal di nataalu mu ëmb góoru jigéen ëmb na tamit laajte lan mooy sax atte jëmmi nataalu ba pare di ko tasaare mu ëmb góoru jigéen da cay dugg tamit lan mooy atte tamit jëmmi rek jigéen daal di nataalu denc ko waaye da cee dugg tamit lan mooy tamit jëmmi jigéen atte wala mooy atte boog jëmmi jigéen nataalu pare di ko tas xam naa ci boobu la ñuy taxaw yi ca jiitu laaj bi nekkut moo ko tax a jug dëggantaan njaay ma duñ ci insister donte ne am na mbir yu bari yoo xam ne war naa jara leeral ndaxte ay mbir yoo xam ne mi ngi commencé lënt ji bopp nit ñi ñu bunt bu ñu ibbi la ibbi bunt yooyu moo waral léegi rek ñu egg ci laaj wi nii mooy jigéen moom nataalu di ko tas la chaque ne képp koo xam ne da ngay settantal lii di alquran ak sunna gis ne yàlla subhanahu wa taala li mu digal jigéen ñi da ngay gis ne jëmmi jigéen nataalu di ko tasaare ci réseaux sociaux yi dafay wuteeg ay jubluwaay yu bare yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala digal na jigéen ñi ñu daal di doxalee noonu ngir sàmm li nga xam ne mooy société bi ci alquran da ngay fekk ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ak ay góor yoo xam ne ñooy góor yi gën a sell ci góor yi ñoo leen gën a sori lépp luy feebaru xol ñoo leen gën a sori lépp loo xam ne fitna la bu jëm ci wàllu shahwa yaa soo di wax ñoom ne leen ida sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min wara'i hijab ne soo di wax ak ñii ñan la jublu soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom it ñooy jigéen ñi gën ci jigéen ñi gën a sell gën a sori lépp loo xam ne mooy déviance mooy leen da nga leen laaj mbir yi bu leen ko laaj jàkkaarloog ñoom da nekk ci ginnaaw ab xijab mu teg ci ne dalik athar li qulubikum wa qulubihin lii de moo gën a mucc ayib ci seeni xol ak seeni xol ñoom xol yi saxaaba ak xolu yi nga xam ne mooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon la chaque ne su fekkee ne ñii la yàlla sonn wax lii xam nga ne kon photo daal di ñëw moom donte sa kanam kese ngay photo fekkee photo wu jir na awraat moom loolu ay awra loolu kenn waxatu ko la chaque loolu moom dafa nekk loo xam ne kenn du ci werante waaye jëmmi rek nit ki photo na kanam daal di koy dugal la chaque ne day wuteeg la nga xam yàlla mun a digaloon ñu gën a sell ci xeet wi rawatina nag ci réseaux sociaux yoo xam ne ñëpp a fay daje góor ñu feebar ñoo xam ne ñoom feebar seeni xolam ñoo xam ne sax la chaque ne mën na egg cay ñoo xam ne ay fasiqoon lañ ndax la ñëpp a fay daje nga daal di ko fay dugal la chaque ne kon day wuteeg li nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moom la digal ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi digal ko ñi nga xam ne ñooy soxna yi ci yàqute gi nga taxoon yàlla subhanahu wa taala daan ko bañoon ñu egg ca doon ko moytundi ko saxaabatu kiram ba digal leen lii la chaque ne yàqute boobu soo ko mën koo multiplier ak 1000 di nga ko fekk ci jëmmi jigéen daal di photo daal di dugal ci réseaux sociaux yi ak lu ca mënti doon jubluwaay ba la chaque ne yàlla subhanahu wa taala yàqute gi nga xam ne mi ngi ko doon dawloo jigéen ñi ba sax daan leen waqarna fi buyutikun di ko adressé soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko adressé mboolem jigéen jullit ñi la chaque ne yàqute boobu na nga koy fekk ci fekkee ne jigéen ga ñu waxoon moom mu daal di toog këram ngir bañ indi yàqute gu bari mu toog këram du génn lu dul ci lu am solo ci lu munta ñàkk la chaque ne kooku su fekkee ne dafay toog këram léegi nag di photo suy photo sax nag la chaque ne la muy photo mooy anam gën a rafet ndax doo gis ku yeewu doo ko photo wala kuy bala mu photo sax mun naa ma ko yeewu wala doo gis kuy nelaw photo waaye day photo boo xam ne luñ mun a gis la chaque daal di ko jël tas ko ana jubluwaay bañ ko waxoon kon mu toog këram su fekkee léegi day toog këram di photo di tasaare ana jubluwaay ba nga xam ne moo taxoon mu doon muuru ndax yàlla subhanahu wa taala ba mu naan jigéen nañu muuru ci suur ahzab ya ayuha nabi qul li azwajik wa banatik wa nisaa almuminin yudnina alayhinna min jalabihinna dhalika adna yu'rafna fala yu'dayn wa kana allahu ghafuran rahima lor googu noonu mu doon bañal la chaque ne lor googu mu doon bañal jigéen ña su fekkee ne nit ki day photo di ko tasaare la chaque ne looraa googu noonu ko doon bañal ma ngi ciy
ma ngi cay dugg di ca xuus loraange nga yàlla son doon bañal ñi nga xam ne ñooy góor ñi nga xam ne seen xol dafa feebar ci jamono ji nga xam ne góor yi ñu gën a sell fa lañ nekkoon naan yaa ba yàlla subhanahu wa taala di wax jamono soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya nisa annabi lastunna ka ahadin min annisa in ittaqaytunna fala taxda'na bil qawl fa yatma alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa jëmmi wax rek wax joo xam ne dañ cay yokk leneen lu nattule seen i baat ngir góor ñi daal di bañ a góor ñi seen i xol feebar am jéng-jéng mbir boobu daal di leen di atteindre la chaque ne jigéen bu fotow daal di koy tasaar ci réseaux sociaux yi ci lañu gën a yaakaaree ci la risques yi gën a rëyee ci li yàlla subhanahu wa taala doon mooy ci lu ko jigéen ñi rek ci wax kon da ngay gis ne yàqu-yàqu tey nekk ci jigéen moom di fotow di ko tasaare nga su fekkee ne moom dafa wane li mooy awra la chaque loolu kenn warante wu ci ne loolu la chaque ne nekkut lu mën a dagan waaye sax jëm fekkee sa wane lu awra daal di wane ab kanam rek la chaque wutee nag la nga xam ne moom la lislaam digal li nga xam ne mooy jigéen ñi ci sutura ci moytandiku lépp loo xam ne dafay yóbbu li nga xam ne mooy fitna xatta ci borom xam yoo xam ne sax ne kanamu jigéen du awra la chaque ne ñoom it mun ñu laa wax ne mbir ba dagan na ndaxte dañ lay ñoom ñëpp dañoo dëppoo ne su fekkee ne kanamu jigéen sax da nga koy xool mun la indil fitna loolu dañ koy jàppee comme dañ koy jàppee def ko muur waaw léegi nag ku jël sa photo daal di koy dugal ci réseaux sociaux ñëpp a koy xool góor gu baax bu yiw ku ragal yàlla ku ragalut yàlla pervers ñëpp xatta mun na egg ci say yéefar ñu gis ko ndax loolu nit xel mun na d'accord ne l'islam daganal na ko la chaque l'islam mënu ko daganal te dafa wuteeg li nga xam ne moom l'islam ñëw di ko xeex ngir mu yàqate ndaxte yéen ngi muy yàqute ndax yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu doon moytu ko lu bare bari fitna yi nga xam mooy xew diggante góor jigéen mooy fi yàlla son fi mu njëkk a fitnaale banu Israël mooy ci jigéen la chaque ne fitna fii lay tàmbalee fii lay yem sax mooy jigéen tàmbalee ñu jël seeni photo di ko tasaare di koy gis ay góor di ko xool ku nekk daal di koy mën a xool la nga xam dañ ko doo ruxsala woon mooy sax sooy bëgg a takk soon ñu ne may nal nga xool ko léegi moo doon la nga ne mooy asl ba dañ koy tasaare ñëpp koy gis ku bëgg a takk ku bëgg a takk di ko xool te l'islam la chaque ne dafa ñëw am fekk jigéen yóbbu ko feneen loo xam ne ñu bari dañ ko sori mooy respecté jigéen wormal ko préserver société bi ci lépp loom day yóbbu ci ñaawteef te loolu nag képp ku ba yàqub société rek da ngay jaare mooy mbir yu mel nii mooy exposé jigéen ñi ba l'islam bi nga xam ne l'islam daa ñëw préserver ko ngir tëj ay buntu yu baree bare xam naa loolu moo nekkoon tontu bi rek ci laaj bi donte sax nag xatta góor ñi sax jëli photo di ko def ci ay réseaux sociaux photo di portrait wu mel ni doo xam luñ muy jubluwaay ba li yées li ñu gën mën a wax lu gën a ndaw donte boo xam wute nañ ci mbir ba mooy ne su fekkee amul jubluwaay amul njariñ boo xam ne